billahi mina seytaani rajiimi bismillahi rahmaani rahiimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonantaam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye mën a nekk ñoo leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sakku ci yéen rawatina yéen ñàbb na fii ci Daaru Salaam Sifaaw. tey nag dañuy waxtaan ak yéen ci aaya bu ñuy wax la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi walakin aksara naasi laa ya'lamuuna. loolu mooy waxtaanu aaya bi tey aaya boobu la ñuy waxtaan tey. aaya boobu nag lu yéemali ci wàllu ubbeeku lu yéemali tamit ci wàllu am-am la xalq moom kenn wérantewul ne day may xaalis ci sëriñi lasaraarkat yi xam nañ da nga koy jarbuwaat ko waaye da nga koy gis. la xalq nag boo ko mënee bind ràbbale ko ak faatiha baax na maanaam diggante aaya faatiha bu nekk nga dugal fa la xalqu samaawaati wal ardi bu faatiha jeexee da nga am juróom-ñaari la xalq nga di ko sangoo baax na ci ubbeekaay bari na yoon nag la xalq bu la neexee nga bind ko 7 fois kese nga boole ko parfum yi neex nga di ko sangoo daan ubbi doomu aadama. bu la neexee nga bind ko 70 juróom-ñaari fukki yoon mooy adadu kun nga di ko sangoo kooku tamit lu yéemali ci wàllu xaalis. waaye la xalqu nag boo koy sangoo bu dee da nga nekk Europe da ngay xool béy yi fa ëpp doole nga def ko ci saafara sa boo xëyee nga weer. bu dee fii ci Sénégal nga nekk nag da ngay wut lu mel ni béy ñaari junni wala béy ak béy junni ak béy 2000 loo ci am rek nga def ci saafara sa mu fanaan boo xëyee nga weer sa xaalis mu wow nga daal di koy wecceeku nag boo ci mënee saraxal loo mën rek nga sarax ko ci doon ko 200 francs nga sarax ko ci wala téeméer day tax mu gaaw. kon la xalq moom lu yéemali ci wàllu xaalis. kon am na tamit benn da ngay jël faatiha boo nee bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamina nga bind la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi walakin aksara naasi laa ya'lamuuna. jàngal bu yéeme nag laay wax de boobu da nga koy bind 25 fois diggante aaya faatiha bu nekk da nga fay bind la xalqu samaawaati wal ardi 25. faatiha juróom-ñaari aaya la xam ngeen bu faatiha jeexee boo dee ba ci wala dal yi da ngay bindal la xalqu samaawaati wal ardi 25. bu ko defee da ngay am diggante aaya faatiha bu nekk am nga fa la xalqu 25 multiplié par 7 lu mu lay jox 175. 175 moo jàpp fidda lii nag moom xéewaloon ku ko man boo ko defee càngat la gu neex a neex ci wàllu xaalis. bu dee da nga bëgg jël xaalis am nga béy 10 000 defal ci càngat ga boo xëyee weer ba mu wow nga weccee ko saraxe ca da nga ci mën a saraxe nga continuer sangoo ko juróom-ñaari fan. lu yéeme laa wax de da ngay bind faatiha diggante aaya bu nekk nga dugal fa aaya bi ñuy wax la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walakin aksara naasi laa ya'lamuun 25 fois nga koy bind ci diggante aaya faatiha bu nekk 25 fois 7 175 175 mooy fidda lu yéeme laay wax nag. ba jot a part am na bu ko daj dëpp waaye googu nag daa xaw a jafe waaye ku ko moom man moom duutoo ñàkk dara ci sa àdduna moom mooy da nga dem nga bind la xalqu samaawaati wal ard faatiha nga bindaat ba tey diggante aaya bu nekk nga dugal fa la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi walakin aksara naasi laa ya'lamuun waaye yaa ngi koy dugal 175 diggante aaya faatiha bu nekk yaa ngi koy dugal 175. léegi 175 xam ngeen mooy fidda 175 moo jàpp tur yu ñuy wax wala yu latif kon 175 dafa yéemati ci wàllu xaalis 175 moo jàpp fidda 175 moo jàpp wala yu latif boo jëfee wala yu 46 la latif 129 boo ko boolee mu jox la 175 moo tax mag ñi ne wala yu latif tamit luy séemali ci wàllu wërsëg. léegi nag da ngay bind faatiha diggante aaya bu nekk nga dugal fa 175 la xalq boo ko mënee ba man ko léegi 175 nga multiplier ko par 7 daf lay jox 1225 1225 mooy juróom-ñaari 175 kooku mooy daj dëpp sangatu ci la xalq sangat gi ku fexe ba def ko dana yéemi ci yow de diggante aaya faatiha bu nekk nga dugal fa la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi ba mu jeex 25 fois nga koy baamtu ba mu mat 175
muy fidda bu ko defee bu faatiha ji jeexee nag da ngay am benn faatihatul kitab ak 1225 la xal léegi defal 175 multiplié par 7 moo la jox 1225 ci fidda kon lu yéeme la ngoogu ci wàllu la xal loolu nag xam naa ne bari sëriñ si koy ni nga wax du bari waaye xal la xal ko daal li si mën a wax lépp bëriwul am na xaatim nag am na xaatim waaye boo xamul xaatim bi tamit da nga koy comme noonu balaa nga dugalante ko noonu rek nga sangoo ko waaye am na xaatim nag xaatim la xal ko am na mën naa bis dina ñëw sax mu won leen ko waaye am na nag kon daal la xal xoo ngoogu boo ko mënee ba man ko daal da ngay bind faatiha diggante aaya bu nekk nga dugal fa 25 la xal 25 nag par 7 moo la jox 175 moo tolloog fidda lu yéeme lay wax de boo ko mënee ba man ko nga def diggante aaya faatiha bu nekk nga bind fa la xal ko 175 175 multiplié par 7 mooy 1225 1225 boobu tamit nag lu gaaw la ci bi doomu aadama boo koy liggéey ci wàllu yu latif 1225 boo ko mënee di ko liggéey ci yaa wàllu yu latif tamit lu gaaw la ci wàllu xaalis kon la xal xoo ngoogu ku koy sangoo nag ba bind ko ba koy sangoo nag da nga koy dugal xaalis weccet téeméer 1000 francs loo man rek 10 000 boo ko amee baax na boo amee junni baax na nga dugg ko saa boo xëyee nga weer ba mbow nga saraxee la nga ca mën ca sarax ci xaalis ba nga sangoo ko boo ko mën tamit nga def diggante aaya faatiha bu nekk rek benn la xal bu ko defee benn faatiha nga am ak juróom-ñaari la xal ko samawaati lu yéeme nag laa wax ci wàllu sangat kon la xal xoo ngoogu kon yow leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatulah